salaamaaleykum askanu Mbuur na ngeen def baa yéen a ngi ci jàmm wallaay Achib maa ngi leen di nuyu may yéen am ngeen 2 minutes seen taawam am ngeen wallaay Achib merci beaucoup waaw oui ma s'il vous plaît yéen waa Mbuur da ngeen am yërmande tuuti s'il vous plaît dama leen di laaj doo leen am yërmande tuuti ah wallaay Achib moo garaade muy koy wax cee moxo ay dara grand cee sonn na trop ci sensibilisation bi sonn na trop ci projet bi dama ko finalement yërëm sax chaque jour mi ngi naan waa Mbour jëli leen carte yi mobiliser leen dem leen vote ji na leen ko jaral wallaay Achim dafa sensibiliser ba kenn xamatul lu muy niroon ay waay dimbali leen ko yéen tamit na ngeen jëli carte yi te ñi war a dem Mbour vote ji nan dem Mbour vote ji moom li mu bëgg mooy nombre d'inscrits yi am nekk tolloog nombre de votants yi tolloog nombre de voix yi Diomaye am foofu noonu ca Mbour dimbali leen ko yéen tamit nag wallaay Achib dama ko yërëm sax waaye nag wuy ma ganaa cee damay ragal ne dangaa kii rek dangaa xir rek wala nga jaaxle rek waaye patriote yi ma gis mobilisation yi ñu nekk ci réew bi gaw mën a benn patriote ya nangoo tëdd ci lal nelaw te xam ne kàttan mi ngi ci benn ci préfecture wala benn gendarmerie di fa nelaw te xamul ci lu mu nekk patriote yi jël nañ seen carte de ñi nga xam ne ñoo xamul fi ñu jëm ñu neutre ñi ak yeneen boor yi je pense que ñoom ñoo bàyyi seeni carte foofu ndax xam nañ duñ gagné jaruñ sonn waaye patriote yi seen carte yaakaar naa jaral na leen ko jëli nañ ko ba pare jël nañ ba noppi gisaguma benn patriote bu ma jàkkaarloo na ko ana sa carte mu ne ma jotaguma sama carte ñi ma gis ñëpp ñeneen ma jël nañ seen carte ba dugg seen poche yow la rek yow yaa jaaxle waa Mbour s'il vous plaît jël ngeen seen carte waaye yéen itam dégg ngeen am leen fulay jëli seen carte yi am fulay dem jël voté bulletin bu baax bi am fulay sagal ñëpp kuy askanu Mbour sagalaale suñu grand Thiemokho Aidara sonn na trop ci projet bi wallaay Achim te réew mi rek a ko ñor grand Thiem merci beaucoup booy je pense que jël nañ seen i carte mag ñi jëli nañ seen i carte ndaw ñi jëli nañ seen i carte ñëpp jël nañ seen carte Mbour niñ ko dëbbee ci mobilisation dinañ ko dëbbee noonu ci vote yi ba ñëpp kontaan incha allah mon grand soo tëddee nalawal Mbour duñ may kenn leen wallaay Achim